président bu ORCAV bu Kaffrine jiite football bépp ci région bu Kaffrine tey moom lañu toog ak moom ci émission 100% actualité sport ànd ceeg sama cameraman bi di Wilane muy Wilane Vision tey ñu nekkoon ci benn question boo xamante ni gars yëpp ñu ngi ciy xaar muy booloo ñaari équipe bu ASC Bokk Jom ak ASC Deggo ci Kaffrine ñu bokk ci zone 1 B bu Kaffrine tey muy fusion lu bari nag xaw na ëlëm population bi ñu bari di wax ne loolu mën na nekk wala mënta nekk ci texte yi la wala nekku ci texte yi ñu bari xaw na la ñuy jaaxal en tant que président loolu lan nga ñu ci mën a expliquer. waaw donc loolu lu normal la parce que boo ko seetee ça fait presque 4 ans nga xam ne ni mën naa ko wax ci plateforme la ñuy liggéey boo duggee ci plateforme ONCAV ñu ngi ci bind fusion d'ASC donc ça veut dire que ONCAV prévoir na ay ASC ñu fusionné loolu ONCAV da ko prévoir te da koy encourager aussi ONCAV dafa encourager ASC yi fusionné wu surtout bu ñu bokkee ay quartier nga xam ne nii souvent seen match coow la daan doon suñu fekkee ne ñoom dem nañ ba déggoo ba bëgg nekk benn loolu ñëpp ko war a encourager donc loolu moo tax fusion bi am loolu su fekkoon ne prévoir duñ ko konoon kenn mën ko amul sañ-sañ def ko c'est parce que prévoir nañ ko moo tax ñu am sañ-sañ def ko loolu. léegi comme ni nga wax prévoir boobu membre yi nga xamante ni tey ñoo nekk zone te ASC yu am ko. est-ce que duñ perte seen bande. waaw foofu lu ma la wax mooy xam nga tey balaa ngay mën a def fusion da ngay réaffilier soo réaffilier ba pare soog a mën a def fusion donc ça veut dire que muy Deggo muy Bokk Jom ñoom ñaar ñëpp dañoo réaffilier ba nekk ci plateforme ba pare dès l'instant nga réaffilier mais sa avantage yëpp da nga koy am parce que réaffilier mooy wane ne lan bokk nga mais bokk nga kay sa avantage yi nga amoon yëpp da nga koy am n'est-ce pas léegi nag boo defee fusion bi day nekk A ak B ñoom ñooy nekk C A ak B ñooy nekk C donc dootuñ nekk ñaar mais benn la ñuy doon. C la ñu doon léegi nag ñoom ñooy def assemblée générale wane ne ñii kat la ñuy tànn pour ñu représenter ñu ci zone ba mais ku ci nekk sa élément yi nga yore woon mënatul nekk kii. mënatul nekk ci zone bi. léegi ñoom ñaar comme dañoo fusionné dañuy fusionné seen doole. lim bi nga xam ne nii moom la ASC bi doon am pour yónnee ku zone même lim boobu doom ñoom ñu fusionné moom la ñu war a am donc bi ñuy def fusion dañuy def assemblée générale pour wane ne dañuy fusionné ci biir assemblée générale ci la ñu wane ne ñii kat ñoo ñuy toogal ci zone ba noonu lay demee. waaye le président zone moom ci ASC bu Bokk Jom la bokk. waaw ba tey waa ñu ci dara Bokk Jom la bokk léegi bu ñu fusionné ñu tànnaat ko ne ko yow da ngay continuer mais day continuer parce que nekkuñu année de renouvellement. fusion dañ ko prévoir ci équipe bi ci plateforme bi amul benn mal. léegi nag concernant les démissions. concernant. démission équipe bu bëgg a jógee équipe bu Deggo wala dem fële wala mu war a. non su fekkee ne Deggo la ak kii. Bokk Jom amul problème parce que ñoom ñaar ñoo bokk nekk benn kii boo duggee dina la wan clairement Deggo ak Bokk Jom ñoo fi nekk loolu la fu mu nekk nii Deggo amatul. Bokk Jom amatul mais bokk Deggo moo am xam nga Deggo Bokk Jom xam nga waaw c'est ça loolu la donc mu ngi mel ni ASC bu amut bu participer wul ces joueurs sont libres ñu dem fu leen neex. waaw mën nga fa dem loolu la parce que existé too loolu la léegi nag bu ñu demee fële nekk ci bokk Deggo bi duñu démissionné dañuy nekk foofu. comme ça annulation non. loolu léegi annulation collective lañu def bu ñu naan annulation collective joueurs yi dañu libre fu la neex ñu dem loolu la parce que léegi bokk Deggo moo am waaw question boo dafa nekk question boo xamante ni dafa jaaxal ñu bari tey ci Kaffrine wala sax ñeneen ñu ngi koy laajte loolu moo taxoon question boobu ne nañu ko ci boroxal pour que nga xamante ni dana leer ci Kaffrine waaye ndaxte dafa nekk loo xamante ni c'est la première fois man ma koy gis wala c'est la première fois ñu bari gis ko. loolu moo tax question boobu tey mu nekkoon question boo xam ne nii question bu ñu jëral laajte la moo tax explication yi ci def dana tax nga leeral ko nit ñëpp mën koo xam bu baax. loolu dafa nekk question boo xam ne peut-être Kaffrine la bees mais nekkul lu bees parce que plateforme nee naa la depuis 4 ans ñu ngi ci plateforme bi di liggéey te fusion am na ci plateforme bi depuis 4 ans donc nekkul lu bees léegi nag ren bu fekkee am na ay ASC yu jël initiative boole seen doole boo nekk benn mais loolu dañ ko war a encourager loolu parce que chaque fois lu ñuy kaas mooy fii dafa bëri ASC. mais bu ñu gisee ASC bëgg a boole kay mais dañ ko war a encourager loolu ko warul nekk problème ah
c'est ça. rek xam naa ne danañu ñëwaat ci beneen question boo xamante ni tey yaa ngi yëngu ci mouvement navétane tey jiite nga lu rëy ci Kaffrine ci muy région bu Kaffrine ci wàllum navétane tey ñu am tamit koo xamante ni dafa rampe ci navétane muy Abdoulaye Seydou Sow nga xamante ni comme ni nga ko waxee rek lépp loo xam ci navétane parce que ci tànkam nga ko jàngee tey def na déclaration am ne day jóge ci ligue amateur tey war a dem ci ligue professionnelle tey ndax yéen Kaffrine dajoo ngeen nekk benn ba ëllëg moom bu fi jógee kenn wuutu ko même ba fédération ndax loolu préparé ngeen ko seen biir. Bon, je pense que Abdoulaye Sow man bi may nekk secrétaire général boobu amaguma sax bac maa ngi nekk élève nekk ci mu nekk président zone ma nekk secrétaire général moom mu nekk professeur fële au niveau du CEM donc yàgg nañ waaw lépp lu nga xam ne nii mën naa ko ci nawetaan mën naa wax ne ci ronam laa ko jàngee noonu la donc tey bu waxee ne jógee na ci ligue amateur dem ligue professionnelle c'est parce que peut-être ASC kii club bu mu doon jiite nekkatul ligue amateur moo tax muy dem ligue professionnelle c'est très normal loolu Kaffrine yëpp dañ ci war a jàpp gunge ko ci waaw parce que doomu Kaffrine bu ràññeeku tey ñun luñ ko yéene moom mu nekk dem ba nekk président fédération loolu lañ ko yéene te lépp lu ñu mën pour dox ci loolu pour mu mën a am dinañ ko def dinañ ko ñaanal dinañ ko jàppale c'est ça. ndax yéen pare ngeen am ngeen ko ngeen gëpp bu ëllëgee mu bëgg yi ngeen fexe. pour mu jël ligue amateur bi. waaw Kaffrine. bon loolu nag bon ñu nga xam ne nii ñooy yëngatu ci dëgg-dëgg ci ligue bi ñoom ñoo ci mën a wax lu bëri parce que man nawetaan bi vraiment si laa gën a féete que ligue bi quoi loolu la. su ko defee bu fekkee da nga am benn question wala ñu continuer rek. waaw ci li ma bëggoon mu laajam man rek mooy xam naa ne weesu na ko sax mooy diggante déggoo bi ak li nga xamante ni moo di bokk jom bi. man foofu laa bëggoon mu gën ma ñëwal parce que déggoo dafa taxaw départemental bokk jom taxaw final coupe Abdoulaye Seydou Sow bu coupe du maire waaw léegi foofu daal jaaxal na ma trop quoi ndax déggoo mooy bokk déggoo bi mooy football ñaari final yëpp wala. mais bu ñu nekkee fusion kay benn la. d'accord nan la léegi nag étoile moom ci gàttal mooy football ak bokk déggoo étoile mooy football ak bokk déggoo coupe maire bokk déggoo mooy dem coupe départementale parce que un acquis bu nga xam ne ni am nga ko mais fusion bi mënul tax nga perte ko déedéet da nga am sa acquis nga dem fusionné lu nga xam ne ni ONCAV moo ko encouragé nga def ko mais loolu du c'est pas quelque chose d'anormal lu ñu war a encouragé la su fekkoon ne am na yeneen ASC yu ñu war a sensibiliser ñu def fusion boobu sax war nañ ko def loolu la parce que day gën a tax ASC yi gën a am doole mobilisation bi gën a dox que coow li gën a wàññeeku donc lu ñu war a encouragé la. am na ñoo xam ne ñu ngi laaj article boobu. ci fan la ko mbir mi tënk. non du question article mais question de plateforme la. plateforme loolu la ci plateforme bi la nekk. nekkul ci article mais ci plateforme bi la nekk lépp plateforme bi plateforme ONCAV la bon ONCAV moom moo chef ñëpp loolu la ONCAV bu waxee ne lii mooy am ci nawetaan mais loolu lañ mën a def n'est-ce pas ASC bi am na droit def fusion mu defal ko fenêtre bi nga xam ne nii foofu lay jaar pour defal ko fusion mu validé mu jàll. mu nekk ci plateforme kii kan moo ko mën a tere kenn mënu ko tere mu ngi ci boo tapé tey boo duggee ci profil bi di nga gis bokk déggoo. léegi kon daal bokk jom existé wul déggoo existé wul bokk déggoo moo existé ci plateforme moo nekk ci plateforme bi. waaye loolu lañ bëgg a xam. non moo nekk ci plateforme bi déggoo amu fa bokk jom amu fa bokk déggoo moo fa nekk parce que fusionné nañ loolu la te loolu balaa mu mënoon am day fekk d'abord ñu existé pour nga existé da ngay réaffilier. déggoo dafa réaffilié bokk jom réaffilié ñu mën a soog a def fusion bi bu loolu amutoon fusion du mën a am mais nan ngay bokkee ba pare ñu ne loo dañ lay xañ say droit mënta nekk yow bokk nga ba pare ñu ne dañ lay xañ say droit te boo bokkee rek tout ce qui est lu nekk si nawetaan bi te RG yi régir ko yow am nga si droit li tax ñu bëgg la ko aaye loolu la léegi nag nga dem ba gagné nag final kii war a dem final boole ci ñu ne non doo dem final parce que da ngaa fusionné fusion nekkul kii lu mauvais. ndaxte li leen jaaxal tey bokk jom muy joué ba dem ba final. ma ne tey su fekkoon ne fusion amutoon déggoo moo am mais joueur bokk jom yi mën nañu démissionné dem football déggoo ah kan ma ko aaye tout règlement moo ko prévoir loolu beneen bi aussi fekkoon ne déggoo moo amul mais joueur déggoo yi mën nañ dem bokk jom kan ma leen aaye mu ngi noonu. donc bu ñu leen bu fusion amee kay loolu dañ ko war a encouragé
comme bu fekkoon ne dañoo démissionné am nañ ci droit ñu dem def ko sans problème mais bu ñu la waxee dañuy fusionné kay te plateforme bi prévoir ko kay dañ ko war a encouragé amul benn problème loolu la. waaw ba léegi ñu ñëwaat ci nawetaan tey yaa ngi ci région bi ci nawetaan mais gis nañ ne daaw ci zone yi nekk ci àll bi kenn am na ñoo xam ne sax seen match de poule yeggul am na ñoo xam ne ni final wuñ ba léegi ndax loolu dana doxal nawetaan. waaw non c'est que xam nga daaw nag dafa nekk année bu spécifique loolu élection yi phase nationale yi tout ça yooyu yëpp bokk na ci lu nga xam ne dafa am dafa retardé compétition yi beneen aspect bi mooy xam nga nawetaan dañ ci boole lu ci bokkul nawetaan kaf ak ree moo ko taxoon jug léegi nag gain moo ko tax a jug équipe bu nekk yaa ngi préparé pour noo gagner final alors que du woon loolu passe-temps la woon nga ñëw dem nga école tëj na nga ñëw constituer ay équipe de quartier def seen nawetaan loolu woon léegi gars yi formaliser ko ba mu nekk fii ñuy dugg ay plateforme ak ay licence numérisée ak affaire demee noonu di uti ay gain loolu moo dénaturé la nawetaan moo tax problème yi ñu am ko da ngay gis zone mu am problème parrain boo amul parrain doo football parce que ASC si boppam ñoo la koy imposer. dafa mel ni loolu moo dal mbir Kilaan. ah mais c'est ça loolu Mbirkilaan ba léegi seen final départemental mënuñ ko tenir parce que seen président conseil départemental moo nekk seen parrain naturel ba léegi tegul ko léegi loo ci mën. dégg naa ci wayu béy ñu ne dañ koy football noonu sans dara. waaw noonu parce que loolu nag mooy yoon football sans dara mooy yoon parce que loolu mooy règlement. loolu règlement la sans parrain mën nañ ko football. sans parrain sa parrain bokk ci amul fenn ci règlement fu ñu wax ne da nga war a am parrain pour football nawetaan pour football final amul. CNP lañ wax CNP mooy nga football ba cëppaandaw ba loolu mooy CNP mais waxuñ fenn ni da nga war a am par force parrain man am na benn année fii bi ma am problème parrain mais dama convoqué ASC yi ma leen ku ñëw yëpp man damay football final bi ba le jour ci lañ ma soog a envoyé xaalis pour moo teg ko loolu nekkul ci nawetaan nekkul ci règlement bi parrain nekkul ci règlement politiciens yi ñoo ko ci dugal. léegi nag équipe bu taxaw ne man comme que amul parrain du ma football final bi lu ko ci mën a fekk. su fekkee ne responsable la. mais da koy constater mu jël décision parce que amul règlement bi fenn fi ñu wax ne boo amul parrain doo football loolu la convoqué ko ñëwul nga forcé ko jeex na ku ñëw nga jox ko victoire mu jeex tàkk loolu la mais nawetaan nekkul ne boo amul parrain rek doo ko joué amul loolu parrain bi dafa ñëw pour jàppale rek pour xumbal mais du obligation de non nekkul obligation nekkul lu nga xam ne nii règlement moo ko obligé nit ñi. léegi ñu ngi jëm ci nawetaan tey ban message ngay lancé li nga xamante ni tey mooy président zone yi yi nga xam ne dañuy ci àll bi pour que nawetaan yi fu ñu nekkoon daaw ñu fexe ko yéegal mu gën a am niveau. waaw d'abord lu may njëkk a wax mooy tey par exemple mooy 31 juillet réaffiliation ak démission ak affiliation yëpp tey à minuit la war a jeex mais lu ñu constaté mooy surtout à Kaffrine gars yi dañuy xaar ba dernière minute ñu soog a ñëw. wala ñu dem ba nga xam ne ni dépassé na ñu soog a ñëw su ko defee ñuy obligé wu di demander ONCAV ay dérogation nga affaire demee noonu loolu nii dañ ko war a bàyyi parce que 15 juin ba 31 juillet nga bëgg a bokk ci benn affaire chaque année ngay tardé loolu vraiment comportement bu baaxul la donc damay lancer vraiment appel ci zone yi président d'ASC yooyu ñu bàyyi xel ces dates périodiques là parce que c'est dans le règlement ñuy fexe di conformer ak loolu comme ñun loolu lañ bëgg loolu mooy suñu passion te mën nañu ko ñàkk a def. diggante boobu te réaffiliation cherul 2500 5000 francs assurance loolu cherul équipe bu am volonté bëgg ko def à temps mën na ko def donc mais dañuy xaar ba affaire bi jeex ñu soog a daw di ñëw naan demander moo dérogation ak affaire yi loolu la ñu war a bàyyi waaw donc ñu ngi lancer appel vraiment ci loolu pour que ñu taxaw ci quoi. dañuy seetlu nawetaan day bëri ay coow ci ay réserve ak yu dem ba ci zone parfois membre zone yi en tant que président. tey yow lan nga mën a andi comme solution wala lan nga mën a wax ñooñu tey parfois dañuy gis ndax dañu suspendre ci nawetaan daaw am na fii ci Kaffrine tey keroog ba Amadou Kane ñëwee rek am na lu mu ci doon wax te loolu yéen yaakaar naa responsable ngeen ci ñi nga xam tey ñu ngi ci structure boobu lan nga leen nga ñuy wax lan nga leen ñu digal. booy bokk ci benn mbir da ngay fexe règlement bi nga xam ne nii moo tënk mbir bi nga jëm ko approprier jéem a xam lan lay wax loolu su ko defee kenn du am lu mu la reproché loolu tey fii Kaffrine man ñoo fi dëkk lan ngeen ma sa dégg ñu wax ma ko ne lii maa ko def ci règlement amul parce que j'essaie le maximum possible de me conformer au règlement lépp lu may def ci règlement laa koy teg léegi nag yow su fekkee da nga nekk dirigeant xamoo règlement mais mën nga def lu nga xam ne nekkul règlement mais gars yi kaas mu indi problème loolu mooy affaire bi donc boo nekkee dirigeant da ngay jéem a approprier le règlement pour que nga xam fu ngay teg sa tànk
donc foofu lay lancer appel tous les dirigeants du mouvement navétane su fekkee bëgg nañ bàyyi wàññi coow li bëgg a éradiquer la violence dans les stades nañu approprier le règlement boo ko defee rek doo am problème loolu tu seras à l'aise loolu. léegi ñu seetlu ne match yi guddi gi day gudd lool parents yi sax ñu ngi koy kaas ba xam naa ne ren bu amul sens danañ gën a heure bi danañ ko gën a lii nii danañ ko gën a wàññi maanaam match yi doon dem ba ay 2 heures du matin te bu tombeek école di ubbeeg yooyu élèves dañu am problème ak parents yooyu. waaw non c'est que loolu lu ko indi mooy comme lii rek moo tax ma wax la ne fusion yi lu ñu war a encourager la parce que bu ASC yi bëree match yi bëri donc te bu match yi bëree te temps bëriwul il faut que gars yi guddal loolu mooy affaire bi donc nañu encourager les fusions fu nekk nii zone yi si loolu la ñu war a dem sensibiliser les ASC ñi nga xam ne mën nañu ànd ñu fusionner leen su ko defee dina réduire les matchs temps de bu ñu doon jël au niveau des stades dina wàññeeku loolu la. en tant que président de l'ORCAV tey dañoo gis ne c'est benn volet rek la ñuy gën di yëngu mooy sport te culture daf ci bokkaale ci navétane ndax yéen ci région bi jéem nga ñoo xool ba xam côté aspect culturel bi ngeen jéem ci yëngatu pour que nga xam ne ASC yi dañ koy kii ndaxte boo gisee ci navétane daf ci bokk mais dañoo gis ne dañuy dem football rek ñëw côté culturel bi dañ koy xaw a desal ginnaaw ba tax na rek ministre wala le maire Abdoulaye Seydou Sow mu ngi ciy wax pour que tamit acte de citoyenneté bi pour ñu taxaw ci ba nga xamante ni tey xale yi dinañ jëmbat ci ñoom sens de responsabilité. donc c'est que xam nga culture moom c'est le parent pauvre même bu nekkul sax ci nawetaan bi partout même au niveau de l'État culture moo demee noonu c'est que ñu nga xam ne les hommes culturels contenu bi ñu mën a def pour mettre kii doxal culture bi loolu moo des loolu la tey fii difficulté yu ñu am pour doxal culture bi mooy yow da ngay am problème pour kii yaa ngi koy wax léegi am parrain pour la tegal final football nga yokk ci kii promouvoir la culture day nekk problème difficulté boobu la loolu la amul benn acteur culturel bu nga xam ne day ñëw approcher le nawetaan pour jéem a kii indi contenu wala jéem a promouvoir la culture amul accompagnement amu ci dara amu ci ñi nga xam ne dañuy teg seen coupe yi ci football bi la ñuy teg pour parce que visibilité la ñuy bëgg donc léegi loo ci mën loolu la lu nga mën mooy sensibiliser rek lu nga xam ne nii mën nañ ko def comme les actes citoyens comme ni nga ko waxee ñu jéem a ñaax ASC di leen sensibiliser pour ñu def loolu maire bi keroog wax na lu am solo ASC bi nga xam ne nii ràññeeku na ci journée yi ñuy dem 3-4 dina ko am lu mu ko neexal 200 000 4 jeux de main yoo xam lan 4 ballons loolu c'est intéressant donc ASC yi ku ci naw war a booy ñëw ci affaire yu mel noonu sol sa maillot nit ñi xamee la ñu xam ne yow mii ràññee nañ la ci affaire li ñuy def ci acte citoyen bi ñuy def donc ñu ngi ciy ñaax ñëpp quoi di ci invité président d'ASC yi ñu waxtaan ak njaboot gi c'est ça. léegi kon su ko defee rek pour ñuy jeex émission bi jeex foofu léegi rek ban message ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni jamono ji ñu ngi lay seetaan à travers Wilane Vision. waaw bon dañuy sant yàlla di ñaan ci yàlla aussi que ñu ngi ciy dugg ci jàmm yàlla may ñu génn ci jàmm mu nga xam ne nii kenn du gaañu kenn du am coow du am dara lépp ñu def ko ci fair play donc loolu daal la ñuy ñaan di lancer appel vraiment tous les acteurs du mouvement navétane que ñu nekk vraiment des gens yu nga xam ne nii ñu am tolérance daal waaw dem gëstu règlement bi nga xam ne nii moo ñu tënk lan lay wax surtout loolu ñàkk xam règlement mooy waral lu bari violence bi yëpp moo ko indi di gëstu règlement bi loolu da ci am solo parce que nit boo nekkee ci mbir di ci yëngatu da nga war a xam sart yi boo xamee sart yi rek problème yu bari du am parce que tey bari na ñu nga xam ne nii di casse fii di wax parce que surtout problème fusion bi ñu xamoon ne fusion bi c'est encouragé par l'ONCAV kon duñ ci wax coow bi bari na man maa ngi koy dégg loolu mais bu ñu xamoon ne fusion bi c'est encouragé par l'ONCAV kon duñ ci wax parce que ñun ñemewuñu def lu nga xam ne nii ONCAV kii wu encouragé wu ko parce que bu ñu ko defee mu dindi ko loolu la nekkuñ fi chef top déedéet am na ku ñu féete kaw am na ñu féete suuf mais c'est vrai que am na ñu féete kaw te lépp lu ñuy def ci plateforme la ñuy def lépp lu ñuy def ci nawetaan léegi ci plateforme nga koy def donc yooyu la problème donc transparence am na règlement yaa ngi fi suñu bëggee vraiment teg affaire ci yoon nañu dem gëstu ji jéem a vraiment ànd ak dignité ak objectivité doxal affaire bi xam ne affaire passion la mais aussi école la bu nga xam ne ni dañ fi war a former ñu nga xam ne ñoom lañu àndal
loolu aussi lu am solo la ci affaire mbir bi merci beaucoup. merci jërëjëf mbokk yi kon nag tey lii leen indiloon ci fi nga xamante ni tey moom mooy kër monsieur Faye ñu gën ko xam ci Insa Faye mu nekk président ORCAV bu Kaffrine moo jiite région bu ci navétane waaye en même temps mu nekk membre ci ONCAV nag moom moo jiite football navétane ci Sénégal bi nga xamante ni Amadou Kane moom moo ko jiite kon moom membre la ca mu nekk koo xamante ni ku disponible la saa su ne bu ñu ko soxlaa rek dañu koy am mu ñuy expliquer ci navétane ndaxte lu mu wax leer na ci fusion déggoo bokk jom déggoo mooy bokk jom yaakaar naa ne ñëpp xam na ne loolu leer na te waxtaan ak ñun ci navétane ci lépp ci subvention yeeg ba fi ñu yem ci lépp rek waxtaan na ci ak moom kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax di sant ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre boobu ba léegi ci fi nga xamante ni mooy Wilane Vision nga xamante ni scène boo xamante ni moom tamit ku disponible la fu ko waaye woo ak information fu mën a nekk dana dem jëm ko jëli ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndaxte moom mooy caméra tey image yi nga ñu gis moom mi moo koy defar ñu ngi koy jaajëfal bu baax ngeen wéy nag di abonné ci site bi ndaxte rek moom dalay toppal navétane yi lépp loo xamante ni ci information la jëm ci navétane da koy ànd ak ñoom kon tey nag lii moo doon suñu premier numéro ci navétanu Kaffrine dinañ wéy na di ko topp incha allah à chaque fois rek ñu ànd ak yéen kon su ko defee rek dañ leen ñuy jox di daj incha allah bu neexee suñu borom ba beneen numéro jërë ngeen jëf